ay gees ni kilifa yi damaa bëgg waxtaan ak yéen de ci lu mel ne loolu waa ji waxoon dama dikk di jëbli si yéen damaa bëgg foofu as gor bàyyi ko te dikk sukk fi yow ne damaa laa jëbbal sama bopp ngir yàlla ku la ko waxate ku ne na nga sàmmoonteeg moom baat boobee mu wax ba fu ngeen mën a yem na nga fexe ba bu mu xamati mukk loo ko gën a bëgg lu weesu yàlla naa de damaa bëgg mbooloo yi ma leen di boo leen ngeen di leen digal ngir yàlla di leen tere ngir yàlla lépp lu ci waay digle na fekk mu saxte lépp lu ci waay di tere na fekk mu bako damaa bëgg ngeen yëg ne góor yii ma leen booleel koo ci woo digal ko ngir sa borom nangaloo ko fa saata du ko saay bañ koo ci woo digal ko ngir sa bakkanu bopp dong nag bakkanam gàntaloo daal di wax ne dama bëgg ngeen yëg ne as gor du ragal du rus ñu ne teg dégg ngeen ko ñu ne mën a day jomb ragal wax waxtu woo ko day def ka nga ragal bu fa nekk dootoo ragal ka nga rus bu fa nekk dootoo rus jomb nag ci sidit lay ne ak garab damaa bëgg ngeen jombatee def lu yàlla gërëmul loolu laa di digal loolu Sëñ Tuubaa ko wax dellu wax ne mboolem askan yi muy tuddoo bokk yi nu waay ma tuddoo ci man ak loo mën a doon ci man damaa bëgg ñu yëg ne de lépp lu waay jàpp ne man nga ko ci man lu mën a doon nga ko ci man te yor jikko joo xam ne ku ma diggoon di ma seet bu ñëwee ba gis la lay wàññi ko dutu ko jaral bàyyi lam ne woon dutu ko jaral agsi fa man ngir sa jikko kookee koo mën a doon ak loo defe ne doon nga ko ci man bidoo ngi ci seen kanam boo xam ne ëllëg doo jàll te attiwuñ maa yow loolu Sëñ Tuubaa ko wax lu ma la wax nag mën naa laa ne diwa ko wax lu ma la wax mën naa ne bañ koy wax diwa ko fekke te duma fekke dikk leen mën a kaay leen wax Sëñ Tuubaa duma ko yokk duma ko wàññi duma ko jubante te it kenn képp ku ne woon fa Sëñ Tuubaa nga xam ne yaa fa jëkk yaa fa man yaa fa raw yow rek fa nekk am ku ne danga faa nekkoon na ci te ku ne la nga ndab la nga indi lañ la digal te Sëñ Tuubaa Sëñ Omar daa ñëw ma kenn ci Sëñ Tuubaa de wax na ko ba tàyyi daal di wax ne ma de ma juddoo fa Mbàkke Kajoor Sëñ Bamba ma tudd te Mor Anta Sali Sëñ Mbàkke Ibra bokk benn baay Mor Anta Sali jur Sëñ Tuubaa Sëñ Mbàkke Ibra jur Sëñ Mbàkke Galo téere yi nag boo dee yër nee na ixtilaafaat yaa ngi ne gàññ wuute yi waaye man ne Sëñ Bamba bind laa gëm coow yi it bari na lool waaye man yii ñuy wax di fotta soo ko yuuxu néew ma Sëñ Bamba waxu ko ndax Sëñ Bamba moom daa yaatu waaye man de mboolem luñ ci mas a wax ci yi ma dégg ñu di ko wax ba ko Sëñ Tuubaa man fekke ko man nag waxi Sëñ Tuubaa du ma ko yokk du ma ko wàññi du ma ko jubbanti du ma fekk mukk dikkali mën a kaay ndax Sëñ Tuubaa danaa wax ne bu leen ma sosalate te wax na lamiñam ci tëm sëñ nga ma neen ci lamiñam neen Sëñ Tuubaa daana leen ba mu ñëw mu ne ay wax ku ca noppee xam lenn yemal foofa koo xam ne Omar Mbacke mi fekkee nag ay wax ak moom itam ngeen fekke ca loola lu ci way lënt ne dama laaj ko li ma leen ci bañal mooy sallallahu alayhi wa sallam kat dafa am ñu ko jege woon loolu daa ko sosal bañ faatoo dañu leen sosal loolu laa ci bañ moo kenn sosal lu ci waay di wax fa ma ci yem da nga fay boobay la leen wax ne leen xamee ngeen fullaa farla fayda ñu ko déedéet Mbacke mën a farlu la mooy looy def lu mu mën a doon sàkkal ko waxtu woo ba jotee ba dara te nga mën ko def loolu mooy farlu fayda mooy loo xas tàmbali ngir yàlla néew ca doole bu tax nga dellu ca gannaaw wéttali ko ci yàlla te yaakaar ci ndimbal loolay fayda fulla nag fu lu baax yam nga yam fa loolay fulla looy jëf lu ne fu ca lu baax yam na nga fay daana wax dénk naa leen yaar bu leen wut lu ngeen ko yetteere liggéey ak jaamu yàlla rek adduna li ngeen fi gis lu mu nuru daal sutura rek la dëgg-dëgg teraanga àllaaxira la ku bëgg sutura adduna nag da ngay nangoo liggéey ku bëgg teraanga àllaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla kon nag lan war a def mooy ab taalibe warta am jot ab taalibe warta am jot Sëñ Tuubaa lu am ci turam mooy mu tudd Xaadimu Rasuul liggéey ko may andaale wu ko fi te daana wax yéen taalibe yii de sahabatu Rasuul yi dong ñooy seen bàyyi diine am na mbokk moom xorom daana waxtaan ak moom dikk na ko man de sëñ bi nag damaa seexagul te damaa bëgg a seex sëñ bi fab kaara gi daal si gi mu tuuti ne ko loo ma defal lu jar seex mu ne ko kenn defaluloo ko kat seex moom kenn mënu ko jënd da nga koy def si sooba damaa bëgg a seex nag kooku xam naa tubaab yëpp dama dul tudd baa jàmm rek sëñ bi ne ko ma yow waaw xam nga luy seex saxal ah dee leen Mbàkke nag mu koy damay wax rek sëñ bi ne ko seex day boo xasee seex la lu bon kenn gën a tuddaa seex seex dëgg mooy seex la lu bon la ca des nag boo di nit ak nit la loolu nag mën naa ci lool moo ma gën a jàppale julli ñaari rakka moo seexal nit ma ko gën a yomb kilifa gu ñuy wax Abdul Xaadir Jeylaane ak junne din la saa borom mosoon a may ñu mën a boole kenn boobaak léegi ci man ni la ko def dooti ko ci keneen te la ma ci man mën waaye nag dikkal ma wax la nag seex góor gi ngay wax ñi ngay jublu ba di ko wax kaay ma wax la lu mu làmbool mbooloo moomee ma yebal fi yéen day
dama bëgg nga xam ne luy fa sax daa ngeen tàggoo lu ñu liggéey seen bopp la ñuy liggéey kenn ku ne bu xëyee lu ma liggéey ñu def ko ci keesam lu ngeen yàgg yaa ngi moom jël joo def yëtal daañu leen rob bañ jeex ñu rob la te du ngeen bokk bàmmeel nit ko ne ba mu nekkee fa yow bu liggéey boppam lay liggéeyal te lu ngeen yàgg du ngeen tàggoo ànd ak de ko xam lu muy jëriñ ba di ko bëgg yéen a ko xam waaye man ko loolu sëñ Tuubaa ko wax mos naa woote ñëpp daje mu ne ñu di seex laa soxla sëñ ma sàmba ndax ñëpp ñëw nañ mu ne ko jëpp ñëw nañ Mbàkke ma nga waaw kay damaa bëgg yéen seex yi damaa bëgg waxtaan ak yéen tuuti damaa bëgg ngeen yéen ne góor yi ma leen booleel su ngeen leen toogee ca kaw ñu toog fa suuf di wuyoo seen sant yi ni jigéen luñ liggéey jox leen luñ jur jox leen boole ko ki jooy nekk ñu seen bopp la gën a dégg ngeen ni wax góor yi ma leen booleel luñu liggéey jox leen luñ jur jox leen di wuyoo seen sant yi ni jigéen tey jooy waxtu woo leen ngi tey ñaan ngi bëgg ngeen yàgg nekkuñu ci seen bopp rek lañu ne fa ngeen di demee ba yëg ni nit ñi seen jaam yi seen bopp lañ doon liggéeyal nag na fekk ngeen seen boppam lu ko may da ngeen am mbett mu rëy yéen seex yi nii ngeen mel si biir nit ñi xam ngeen nu mu demee ñu ne ko déedéet bala sa mu ne mi ngi mel ne gaal gu rëy si dëkk ñëpp xam ne gaal ga rëy na lu waaye xotti te fonk jikki dégg bisu xew jot kenn ku ne sangu jikki tax na jox ma sa moo te defoo ci woon sekket looy defee loolu xottu gaal ñu ne ko bala sa mu ne xottu gaal nag waañ kenn déggagul ndaje mi ci ngoon diwa ci gën a rafet gaal du ngeen ko dégg loolu sëñ ko ma tax na li may dénk sa morom yi taalibe yi mooy nu delloo si xel yi ca foofu waaye mën a nekk di rafetal nekk ga boo wéetee sa sëriñ dem am nga ci moom genn kàddu may la ko ci boppam bu ko wax lu lëgg bu wax lu baax sëriñ bi ñu ne si ko sëriñ bi ne si ko wax dëgg xaar jaayaati boobu amul benn njëriñ nit ku ko bëgg da nga koy wax dëgg te loolu sax fi la yonent bi ni ko wax kenn koo xam ne kii mën ngaa dem ci sa xel bopp te kenn jëpp ci amul te sëñ Omar da daa wax ne na ngeen mooy di ko teel bi toog fi yéen la banki tànk bëggulum xel ba leen loolu dee ci bàyyi seen xel nit ko booy waxee moom mën a jàkk di la xool loo bàyyi wax ca wax ja te fekk moom loolu la gën a xam te bi boo xam ne boo ko woo toog ci kaw mu toog façon na yegg di la déglu te loo bàyyi ci wax ji ngay wax moom loolu la gën a xam kooka da nga ko wax lu war te wér tànk yi yëpp ak soxla yi taa fajo coono yi metti yeeg dara warulu ko loolu dëgmal gi dëgmal adduna rek te adduna dong suñu nit waaye bu maase woon ci jaamu yàlla te ragal yàlla topp ndigali Sëñ Tuubaa yeeg doomam yi ak sëtam yi ak taalibe yi am ngërëm fañ jaaroon lu jaar fa luñ bëgg daan xam te duñ sonn wala waa naax lu xoolee amana oo taxaw la fatoon alim barakaati la la yàlla am nam nawet yeggut sëñ bi ñaari nawet la ci tegaat dem xuma benn aw mar dafa am ci réew mi ñëpp dajale seeni yëf dem yóbbu ko njaareem ban fa amee ñetti fan ak ñeent ñu ne sëñ bi dëkk bi fees naa ki bagage mën a lu xew ñu ne ko réew ñëpp de dañoo xamagut noonu lu xew waaye lu ñu amoon andi sëñ bi julli ji des ba romb ko bagage yaa ngi romb leen ca kees yi ca des ñu ne ko pénc bi noonu la moom julli ji ba leen mu dajale di ni lu xew ñu ne ko dañuy daaw naan si ñu ne loolu lu mu doon ñu ne ko dañuy ñaan si ndox adduna bépp mar te yow rek la ñu yaakaar te xam nañ ne seen baat ci génn kilifa lañ ko tegoon baat ba du ma ko wax te dañoo am ci yaakaar adduna ak àllaaxira te yaakaar lañu nuru mbay mi gannaaw yàlla te mbay mi dem nañ ba ñàkk nañ ci yaakaar te yow mii léegi wóor nañu ne loo ñaan yàlla mën a ñokki jóg naa loolu dëgg waaye xam naa la ma war a ñaan yàlla waaye nag damaa bëgg a waxtaan ak yéen ci mbirum taw boobu yi dama leen di bëgg a wax ñetti yëf ci nawet yàlla mi mën naa dëkke taw te dara du ñor loolu na ngeen ko bàyyi xel mën naa taw tuuti dara du jeex mën na fi jëli nawet faw andi fi du gën a woom nawet ci yéen waaye damaa bëgg ngeen yëg ne ndox moom yi moom yéen ñii yéen a jëf lu leen yàlla digal waaye ndox mi moom xalam xalaat te def lu ko yàlla digal kooku yor ndox bi du yabalom ndoxam te yàlla digal yàlla nag da leen a digal tere leen sax leen ci ndigali suñu borom yii te wattu ay tereem nu mujj tey la kenn ci yéen di ñëw fi di ñaanum ndox nu mujj tey nekk leen te leen yàlla digal te bàyyi la muy tere fekk sax leen ci ndigali suñu borom yii te bàyyi ay tereem de da ngeen di sonal seen bopp rek waaye du ngeen a mukk la ngeen bëgg aw Sëñ Tuubaa ko dafa am ñu ko laaj kilifa yi naar ne ko noonu de dana am lu yaare si yow mu ne lu mu doon ñu ne kon taalibe yi ni ñu la bëggee ak ni ñu bëggantee ndax sallallahu alayhi wa sallam ñee ko ànd na sax bëggoon nañ ko am na ñoo xam ne sax bëggante wuñu la xalaayante sax am na si sëñ bi ne ko waaw moom lay yàlla moom sama borom yetti yëf daf maa war ci moom ma def ko ba mat sëkk bindee fi yetti yëf war ma ci ñoom ma def ko ba mat sëkk te yàlla ku mu gërëm amul lu mu la fayal lu weesu
jaam yi ñett yi ma war ci yàlla rek yu ma doon ñu ne ko xamul ko mën a yàlla day lépp lu muy digle def naa ko lu muy tere banaa ko te lu mu dogal neex na ñett yooyu rek ma war ci yàlla ñett yooyu ma war ci bind yi ñu ne ko xamul ko mbàkke mën a mosuma tooñ ko yàlla bind te tooñ gu ma jaaram tooñ yu mu rëy ba nga waxee daal ko jégal te lu ma am bokk ko ñoom teele bi li ngay wax nag moom dama leen a boole lu ñu seetloo moo tax mënuñoo tàggoo moo tax foo fekk ñaari teele bi ñoo xam ne dañoo noonante baa ñu yàqalante ba sëñ Tuubaa teele bi ba ña ca bokk moom te mënuñoo tàggoo war nga tiit te xam ne moom loola yow da nga caa bokk waaye